asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi Fass ODS ne leen nuyu di ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen comme ni nga ko amalee temps en temps rek actualité boo xam ne soxal na diine njëkk réew meeg jomb ko ñoom seen tey ñu war a dem ba côté Palestine mbir ma mi ngi bëgg a yàgg am na lu fi xew ñu ko doon tuddee trêve bi nag 15 jours la waroon a durée moo tax ñu war see dalal Serigne Ibrahima moo war ñu defal ay jàngat incha allah Cheikh Ibrahima incha allah fekkee yaa ngi si ligne bi rek nga ñëw te daal ci liggéey bi daal ak perspective yi est-ce que da leen war a prolongement yi am nga si yaakaar wala du am ak yu ni mel daal ak est-ce que aussi trêve bi ñu ngi koy respecté ñaari côté yëpp daal incha allah ñu la see xaar. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu mbokki Fass ODS yëpp di jiital ci nuyoo bi comme ni ñu ko baaxoo defee suma xarit suma wëllëre Cheikh Hamza Cheikh Sam di dellusiwaat ci li nga xam ne moom mooy jàngat bi nga xam ne moo aju ci xew-xew bu mag boobu muy xeex bi dox ci diggante li ñuy wax mihwarul muqaawama ak ñi nga xam ne moom mooy yahut yi te mooy Israël ñi di ko tuddee guerre entre Palestine et Israël ñi di ko tuddee guerre entre Hamas et Israël mais li wér mooy ne xeex la boo xam ne daal ci diggante kuréel yu bari la yoo xam ne ñoom ñoo ko seq ak Israël tamit kuréel yu bari la parce que bu ñu nee kuréel yu bari da ngay jël Hamas jël ñi nga xam ne mooy jihaadul islami te Saraya Quds di seen branche armée comme Hamas bi Kataibul Qassam nekkee seen branche armée da ngay jël Xuusiyuun yi ci dugg bu yàggul da ngay jël Hezbollah bi nga xam ne ku respecté woon trêve bi la mais gis nañ ne Israël am na ñu fa sànni donte Israël tuumaal na leen ay drone yu fa jóge mu répondre ko par arme de toute façon ci xeex bi lañ bokk mais Hezbollah ak Xuusiyuun yi nga xam ne li Yaman ak lenn ci nga xam ne ay partisans la ñu nekk Irak bien sûr que ñooñu xeexuñu biir Palestine mais xanaa léeg-léeg rek ñu song li nga xam ne moom mooy base américain yi comme même base américain yi tamit di songee donc xeex boobu sëñ Hamza boo xoolee da ngay calculer ne tey ñu ngi ci 52e jour juróom fukki fan ak ñaar yooyu nag mën nga ne ñeent fukki fan ak juróom-ñett yëpp dafa nekk ci xeex boo xam ne amul bés bu mu noppalu amul waxtu bu mu noppalu bakkan yi bari nag rot ci surtout ci côté civil yi lu toll ci fukki junni ak ñeenti doomu aadama rot ci te boo xoolee téeméer boo jël juróom-ñaar fukki ay xale ak ay jigéen ñu màbb ci tamit ay place yu am solo ay dëkkuwaay yu baree bari loo xam ne kenn xamul nu mu toll waaye ñu màbb ci tamit ay béréb fajukaay yu mel ne ay hôpitaux yoo xam ne yu takku lañu hôpital Mahamadani hôpital Quds hôpital Andonossi hôpital Awda ak hôpital yeneen ak yeneen waaye ñu màbb ci tamit ay place jaamukaay yàlla moo xam ay jàkka wala ay église waaye tamit ñu dagg ci courant dagg ci ndox arrêté ci lekk arrêté ci naan ci beneen wàll tamit nga gis ñu jàpp ci ay généraux yu bari ak ay soldats ak ay hommes de tenue yu bokk ci Israël waaye tamit faat ci tamit bakkanu israélien yu bari yoo xam ne bu fee àggee ci fukki junni ak ñeent ñoom xaymaal nañ leen ci ñenn ñi wax nañ ñeenti junni ñii ne juróom-benn junni mais li leer mooy ci njëlbéen nga ci la 7 octobre junni beeg ñeenti téeméer bi moom rëcc na leen ba dugg ci nit ñi ba ñu xam ne rey nañ yàq ci ñoom tamit ay matériels yu baree bari dañuy wax ay juróom-ñetti fukk chars de combat yu mag a mag xaw ma yu Merkava ak yeneen i ay drone ak yu baree bari loolu tamit sax tamit lu bari ci ay lim ci biir israéliens yi daw dem ci hôtel yi waaye tamit mu daal di andi leen perte économique bu am doole ndax foo xam ne milliards yu takku nga fa ñàkk bañ naan 50 milliards la dem ba yu bari daal di taxaw ci liggéey bi ndax bul fàtte biir Israël lu tolloog ñaar fukki junni ak ñaar ci doomi palestiniens yi doon nañ fa liggéey bokk la nag étranger yi nga xamante ni doon nañ fa liggéey te ñu bari daanaka guerre bi dafa mujj tax ñu daal di arrière donc bokk na ci daal mu nekkoon ay mbir yu bari beneen bi mooy aussi tamit ñu gis tamit ba li ñu tuddee relation internationale andi na ci biir jaaxa bu baax ndax bul fàtte am na ci réew yoo xam ne
dagg nañu seen digganteeg Israël lu mel ni Bolivie am na réew yoo xam ne tamit manifestation yi bari woon nañ sax am na réew yoo xam ne tamit fexe nañu ba ñoom reconnaître état Palestine comme démb ni ko premier ministre Espagne bi defee ak Belgique ba ba Israël mu di rappelé ambassadeur am gis ci tamit ay lu toll ci ñetti téeméeri avocat ci Afrique Asie Europe dajaloo ne dañuy yóbbu Israël ci cour de la Haye pour àtte ko ci crime contre l'humanité ci crime de guerre organisation yu bëri tamit ñàkk fa seen i doom buñ demee ba organisation yi fa ñàkk seen doom lim bi takku journaliste yi tamit ñu bëri dee fa lu yegg ci juróom fukki journaliste ak lu topp ak yu bëree daal xew ci loolu nag ku mu neex ak ku mu neexul am na njeexital ci àdduna bi ndax njeexital bi mooy tey télévision yi rajo yeeg yëpp liy xew Proche-Orient ñu ngi koy bàyyi xel parce que am na lu mën a changer ci géopolitique bi parce que dafa fekk ay dossiers yoo xamante ni réglé gul woon mu amoon ay dossiers yu mu fekk ci àdduna bi dañ leen commencé fàtte parce que boo demee côté Syrie dossier syrien boobu mu jigi xam nañ ko fàtte te loolu perte bi woon na région bi totalement ci diggante Iran turc ba ci Irak ba ci relation internationale États-Unis Russie te fi nga xamante moom mooy guerre Ukraine bi malgré gis na ni situation bi demee woon ñoom dem nañ bay def déclaration seen président di wax ne ndax dañoo fàtte donc ñooñu kon xeex bi am na nu mu meloon biñ demee nag ba jàpp nañ ne ci ñeent fukki fan ak juróom-ñett daat nañuy teg ngànnaay ne dañuy def li ñuy tuddee al xuduna mooy trêve mu nekk li ñuy tuddee xuduna insaniya mooy trêve humanitaire ngir am yenn accord yu ñoo xam ne dëppoon nañ ci te loola réew yu ko dox Qatar Égypte États-Unis d'Amérique bien sûr waaye tamit mu am lu faw ku nekk daal di nangu ci ñaari wàll yi moo xam yahuut yi la wala jullit yi la donte yahuut yi ñoom nee nañu nangu nañu lu leen métti ci seen xol mais ñàkk pexe moo tax ñu nangu ko donte jullit ñi nee nañu nangu nañu lu jàppandal ci ñoom ndax gën a sàmm seen kaaraange réew ak gën leen a dimbali moo tax ñu def ko loolu moo feeñ ci kaddu Benyamin Netanyahu ci kato yahuut yi loolu moo feeñ ci kaddu Ismaïl Haniyeh ak Abu Ubaydata ci côté jullit ñi ak ki nga xamante ni moom mooy porte-parole bu Saraya Quds ba ci sax président jihadil islami ala kulli xaal trêve boobu am yu ñu waxoon ne moom la ñuy réglé bokk na ca mooy ñu wekki wante ku nekk li nga jàpp ci ñi nga xam ne ay civil lañ waaye ci ñi nga xam ne ay jigéen lañ ak ay xale yu amul fukk ak juróom-ñeent bu ñu bàyyee benn doomu Palestine danañu bàyyi ñetti buñ bàyyee benn doomu yahut yi dañ bàyyi ñetti doomu Palestine kon nag ñu dige woon Palestine dina bàyyi juróom fukk ci ay otage am ñee dinañ bàyyi 150 effectivement gis nañ ne loolu par respect ku nekk doxal na ko donte dinañ ci dellu siwaat la ci am ci sooxe ak na mu amee beneen bi mooy danañu ubbi Gaza lu tolloog bis mu nekk ñaar téeméer ba ñetti téeméeri camion dugg ak ay lekk ak ay naan ak ay médicaments ak ay gaz surtout loolu yi tamit dinañ xool ndax respect bi am na ci wala ndax jaal lañ ko yoon beneen bi mooy ñu arrêté bépp xeetu xeex ak ngànnaay yahut yi génnee seen ngànnaay yi ñu am yëpp ci biir Gaza waaye daal di bañ a yësal benn bomb wala benn loo xam ne dafay firnde ne dañuy guerre ñu bañ ko wàccee ci benn ak ci fenn loolu ni mu yellee tamit ci yahut yi noonu la yellee woon tamit ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Hamas ak ñi ànd ak moom ci xeex bi loolu nag mu ëmb mboolem territoire Gaza waaye mu ëmboon mboolem territoire boo xam ne Israël yooyu la diisoo ñu ne nag buñ ko def dañ koy def ci ñeenti fan mu waroon a tàmbale alxames ci minuit wala àjjuma bu ñu xëyee waroon a jeex ni ki tey ci altine tey ji ci minuit kon mu nekk trêve bu ñeenti fan waaye nag mu nekk trêve boo xamante ni nangu na ñuy tuddee ak tamdiit mooy prolongation maanaam mënees na ko waxtaanee waat yokkaat ko ba fii may wax tamit loolu tamit dañuy wax tamit fan lañ ci toll kon jàpp naa ne Hamza yii mooy question yi nga xam ne ci suñu kéemtalaay kàttan ci mbaaxu yàlla bëgg nañ ci andi suñuy leeral du loo xam ne rek ñun rek ñoo jagoo ci xam ko waaye ñëpp xam nañ du it loo xam ne ñun rek ñoo jagoo ci war koo mën a jàngat ku nekk mën nañ ko jàngat waaye du tee nag ñun ñu andi ci suñuy jàngat ba ñu xam ne ñii lañ ko gisee kon mu mel ne loolu mooy feeñ ci audio yi may waaj a wax
jàngat bu njëkk bi mooy lan mooy trêve. d'abord trêve mooy alxuduna mooy ñaar bu ñu jotee di xeex muy réew ak réew wala groupe ak groupe dana am ñu ci loru ñoo xam ne guerre bi seen yoon nekk ci woon waaye mënuñ cee mucc dina am yi tamit béréb yu ci loru te waroon cee mën a mucc waaye dina am tamit gox yi ci loru te waroon cee mën a mucc loolu nag dafa feeñ ci guerre bi mooy boo seetloo li ci dee ci civil ñu yàq ko ci ay institution moo xam sanitaire la muy hôpitaux yi wala public la ak lim nga xam ne bloqué na ko kenn xamul nu mu toll kon forcément loolu rek dayoon na pour ñu war a mën a def xuduna donc kon xuduna mooy trêve mu ngi am bu situation yi amee mais boo xoolee aussi tamit quel que soit Israël seen économie bi nga xam ne mu ngi dellu ginnaaw ba tolloog bor bi nga xam ne buñ ko nattee ci kanam tuuti nee nañu Palestine li ko war a juróom-ñetti at bu ko toogaatoon la mu waroon a dundee Israël yegg na fa ci bor buñ ko xayma ci yenn observateurs yi jawoo lool ak li mu commencé perte ci ay soldats ak pression bi nga xamante ni tey waa Israël tey ñu ngi koy dund ci seen population yi leen di laaj seen otage ak ñoom ni ñuy déggee guerre ak adduna bi ñuy dem di commencé den jépp ak ni leen commencé leen xattalee ci yeneen gox-gox yi ak yërmande gi ñu amoon ci seen théorie boobu ñu créé woon muy holocauste boobu leen bi ñu doon créé ne moom leen Hitler def yooyu yëpp commencé naa wàcc Israël commencé beddee ko ci adduna bi ba Amérique mi nga xam ne moo ko mënoo téye di ko wan ne ko na arrêté guerre lu mel noonu forcément mënoon na jur loolu na bu amee ñaare dafay jur li tuddee alxudu kon trêve li ko tax a jóg en général moom mooy taxawandi xoolaat mbir yi ñu ciy loru ñu seet ni ñuy fexe ba loru gi day mais du tee nag après war nañ mën a continuer guerre bi comme ni mu tàmmee di am bu amee nag dafay amal lu ñuy cessez-le-feu muy waqfu itlaq naar trêve tamit buy am day am ci ay conditions ci li waral trêve bi di am loolu wax naa leen ko li waral trêve bi tamit bu amee ak naka lañ koy saytoo donc loolu lépp daje na ci conditions yi daje na pour que trêve bi am bi trêve bi amee tamit ñi ma leen limaloon mais moo taxoon ñu war koo def bëgg naa jël benn bu nekk ma xool ndax na mu war a amee na noonu bi ci njëkk mooy tabaadul usaara mooy wecciku wante ci ku nekk ka nga jàpp Israël waroon cee delloo 100 ak 50 ci ay civil ay jigéen ak ay xale Palestine waroon cee joxe 50 effectivement respecté nañ ko ci njaal benn bés ba fii may waxee yow muy ni ci démb Israël joxe 100 ak 9 Palestine joxe 10 ak li nga xam ne moom mooy ñett xanaa li Palestine jàpp ci otage dañu seet li ci ëpp nag duñu fiir ay doomu israélien mooy ñu ci ëpp dañu nekk ay multinationaux maanaam ay thaïlandais avec ay russie ak yeneen xeetu kii te Palestine te Israël ñi mu jàpp yëpp ay doomu palestinien foofu Hamas am na fa benn ngañaay te doonte xam Palestine mooy gën a néew li mu bàyyi foofu tamit gis nañ ne Israël mi ñu njëkk na yow yaay andi na Hamas delloo nañ lu dul ne Israël bi ñuy préparé otage yi pour ñu ñëw defewu ko ci façon bi ñu ko bëggee ndax dañ ko noonu booy jël da ngay jël ñi fa gën a yàgg def ko tool ñaareel bi aussi tamit doomu palestiniens yi doon accueillir seeni nit gis nañ ne respecté wul seen àq ndax lu tax ñooñu bu ñu génnee yuuxu gi ñuy yuuxu Hamas ak di jaajëfal Hamas doon na leen gêné ba àggoon nañ ci tiiri fa ay yenn gaz benn bi tamit gis nañ tamit te loolu bu ñu xoolee otage yi nga xam ne moom la doomu palestiniens yi jàppoon di leen jàllale dañuy gis ne ñooñu bu ñuy dem bu dee xale yi dañuy au revoir dañuy tàllal seen loxo waa Hamas bu dee mag yi gis nañ dañ leen di gàddu wu rafet di yóbbu leen di daal di toog waaw may leen benn vidéo ngeen xool otage yi ni Israël jëflanteeg suñuy otage ñu jullit ñi ak ñun mën nañ jël jëflanteeg ñoom jàpp otage yi di dóor ak diri kon ma may leen boobu vidéo rek ngeen daal di koy seetaan vidéo bi képp ko xool di nga am la metti di nga gis ne kat
doxalin wi ñaaw na ci ni ñu leen di diree ak ni ñu leen di def kon Israël ci en terme fonk doomu aadama bien sûr que noonu la mën a def ndax seen gardage yi garde bi mu leen garde woon garde na woo xam ne ñoom buñ la koy nettali ci toog la duñ leen doon toogloo ci suuf ci mar wu metti weeg xiif diñ doon jàpp waaye ñoom loolu bu su leen nekk leen metti ndax buñ doon xalaat seen doom yi nekk Gaza ni leen di def loolu moo tax métteet leen par contre ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Hamas ni ñu téewoon otage yi ak sant ak gërëm bi ñu leen sant xool ngeen ñaari américain yooyu kooku ak yaayam ni mu nettali dugal nañ ñu foo xam ne mosuñu ko teg bët ñu toog bu guddi benn xale bu góor ñoon salaamaaleykum ma tiitoon jàpp na sa leneen la ñu naral mu andi ñu lekk bu neex ne dañ leen di considéré comme ni ngeen ñuy considéré benn mooy otage thaïlandais yi bi ñu demee seen dëkk seen waa réew ñoo wax ni ñoom dañoo gërëm Hamas ci seen doxali kon boobu kon Israël même bu accepté joxe ay doomi Palestine mais defeewu ko ci ni ñu ko santee ci mu seet ñi fa gën a yàgg lu dul ne démb bi ñu defee ci moom pression ci la jël benn maire bu fa gën a yàgg doog koo génne mais bi ci commencement bi daf ko doon defee ni ñu ko neexee mais aussi tam li la ciy feeñ tamit xale yi bu jàpp ñu ndaw a ndaw la bu dee Hamas di nga gis xale bu ndaw waaye da nga koy fekk ak yaayam bu mag waaw waaye c'est bariwul waaye bu dee ñëwee te xale bi ñuy gis Hamas dafay sol kab bu rafet ci sanam bu rafet te buy dem day jël loxoom di ko tàppanteeg soldat yi te bu dee mag dañ koy jàppoo gàddu bu rafet xoolal nag ci vidéo bi Israël yi ñu doon dóoree mag kon ci doxalin woowu waaye ku ci nekk sa diine moo lay conditionné ñële amuñu diine ñu amuñu diine loolu rek moom mooy explication bi gën a gàtt jëlu ay détails su ci des mooy droit international ci ab prisonnier boo jàpp ce qui est sûr foofu xaaruñu fa dara ndax Israël bu respecté woon loolu du bomba day hôpital ak ay infrastructure yoo xam ne publique la te loolu ku ne xam ni ci droit international waxuma di rey ay fonctionnaires international ay sécuriste dem bay rey ay journalistes kon Israël xaaruñ ci moom mu respecté droit de l'homme benn bi mooy gis nañu Israël dem na ba ci digg bi camions yi doon dugal ci mooy deuxième point bi camions yi doon dugal ci lekk commencé camions yi nga xam dañu am gaz pour mën a alimenter hôpital yi loolu ñëpp déglu nañu Mohamed Dafour directeur hôpitaux yi nekk Palestine di bu Al Jazeera mu publié ni ñoom gisuñu benn gaz te gaz yooyu ñoom ñoo war a alimenter foofu tam gis nañu tamit loolu def beneen bi tamit gis nañ ne tiré na ay lacrymogène ci fi nga xam ne mooy Rafah ci dugub see camions yi di dugg seeg yooyu loolu tamit gis nañu tamit def na foofu ay bunt beneen mooy tamit Israël dem nañ bi ci digg bi ñu formé benn wax boo xam ne dara amu ci ndax jëkk nañ ne jot na xëtt dugg ci di fatu xarbiya ci yenn ay mu xayam loolu gis nañ ko beneen bi tam mooy gis nañ tam ci sud Liban ñëpp seede nañ la moom moo fa tiiree ñooñu doo ko répondre ba pare tamit tuumaal leen benn drone bu doon jóg waxaat na tamit ne côté Yémen am na benn avion bu fa jóg doon bombardé yenn base américaine donc gis nañ kon Israël respect bi ak orme bi malgré nag Hamas dem na ba ci digg bi ci deuxième jour bi ne day génn ci accord yi waaye gis nga Israël moo mujj ak nit ñi négociation moom ak Qatar mu daal di accepté pour toppaat leen àndaat ak ñoom parce que li mu commencé woon di violer mbir yi waa Hamas am fulla foofu tamit li ñu fay jàngee mooy viol boobu danañ am à tout moment diggante moom waa OLP mais Hamas gii nag gis nañu ne wax dëgg yàlla jox na leen ragal na leen waxuma jox na leen cër mooy ne ñoom bu ŋànkee waa Hamas ngaan moom mooy dellusiwaat ci nag beneen bi mooy ndax trêve bi mën na continuer en tout cas d'après ci ay kàddu yu officiels yu jóge ci Israël ñoom wax nañ ne mbir mi dafa war a dem fukki fan loolu nag Hamas répondre gul ba fii may waxee yow hôpitaux yi nekk biir Palestine tamit ne mbir mi bu demoon ba fukki fan au moins ñu alimenté ay gaz parce que blessé yi bëri nañu te ñi loru bëri nañu donte am na réew yoo xam ne dañoo taxaw ci ne nag na cessez-le-feu bi continuer complètement États-Unis loolu la wax mais États-Unis dafa wax ne moom après moom mooy déterminer ban politique moo war a dox biir Gaza wala boog Gaza après dañ koy bàyyi ci loxo international muy Nations Unies mu déterminer seen sort seen mujj loolu nag la Gaza wi ci muy maanaam Hamas pañ du ñoom la ñuy déterminer fan ngeen di jaar ndax bu ñu leen bàyyi loolu rek ñu jox leen lu ñu tuddee gouvernement autonome comme ni ñu def OLP kon ñoom dañoo bëgg ñu bàyyi Israël génn complètement biir Gaza loolu nag Israël jubóowu ceeb Joe Biden benn yoon moo tax fi mu toll nii am na ñu ne sax ci ni ñu déggee ministre d'état américain bi comme Bill Clinton dafa xaw a léegi léegi dafa commencé rocceeku ci guerre bi parce que ni Israël bëgg ñoom xamuñu donc foofu kon yaa problème beneen bi mooy problème la mooy fukki fan yooyu mooy am na yenn réew yoo xam dañu ne ngeen baal ma nañu def cessez-le-feu mais nag
ci kaw nag ñu taxaw nag rëdd état Palestine loolu la ki nga xam ne mooy Qatar wax ba ñu xam ne ñun lii dañu am donc pour le moment fi may waxee yow nii trêve bi jeex na ku nekk doxal nga li nga waroon a doxal léegi fii ba guddi à partir de minuit ci la ñuy xool lan mooy lu xewaat négociation yi la ñuy à tout bord réew yëpp dugal ñu ci seen loxo Turquie actuellement feeñ na lool ci négociation bi mais moo Qatar ñoo bokk position dañu nekk cessez-le-feu na am mais nañu rëdd état Palestine ñi nga xam ne ñooy Amérique ak Qatar ñoom dañuy wax ne nañu arrêté Amérique bon ak ay Égypte nañ arrêté li nga xam ne moom mooy guerre mais Amérique yoon dafa ne nañ jëlaat dossier Gaza delloo ko communauté internationale pour ñu décider ko te loolu Hamas du ko mën a d'accord ndax maa ngi ragal ñu am lu ñu dagg jox Israël wala maa ngi ragal ñu ne fii na féete fii kii na féete fii loolu lépp nag kon ñu ngi koy xool di ko seetaan en tout cas li feeñ ba feeñ mooy xamuñu lu xew mooy Israël tey xëy na daal di jël ñaari officiers yu amoon doole di ay officiers secret muy président muy njiit bi ak adjoint bi dàq leen ci ne ñoom dañoo dawoon ci keroog bi ngeen songee biir Gaza loolu tam fi mu nekk tamit andi na beneen problème tamit ci biir Israël xalaat nañu mutinerie yi mën na am maanaam ak yëngu-yëngu am na mën na am donc li lépp boo ko jàngatee kon yaa ngi gëm ni kon trêve bi am na ay possibilités continuer parce que arrangé na ñaari wàll yëpp ñu ngi ci wàllu santé ñee ci wàllu defaat seen diggante ndax moment bii ñu ngi ci problème yoo xam ne bu ñu demee ci guerre mën nañu am problème surtout ñi nga xam ne dañu yor ay services secrets israéliens bu ñu demee ba ñu dàq leen ba ñu démissionné benn bi mooy am na réew yoo xam ne ñu ngi commencé dàq seen ambassade ñaare bi ñoom ak Amérique neexootu ñii nag aussi tamit war nañ mën a toog defaat trêve bi ba tey moom Hamas ndax il faut que ñoom ñu gën a mën a defarwaat donte ñoom pare nañu démb tey doog a ñëw ndax war nañu ci biir guerre bi ay contingents yoo xam ne ñun xamuñu ko woon lu mel ne bataillon ak ville mooy bi ñuy tuddee ker mooy bi nëbboon ki nga xam ne mooy otage yi ak yeneen i xeetu bataillon donc Hamza mon frère suñu jàngat fii lañ ko wéer di wane ne kon grève bi kon trêve bi am na ay possibilités de continuer mais aussi ama ak ci mën na dem tamit ba bañ mën na arrêté parce que comme amoon na ay violations yu amoon yoo xam ne Israël mu ngi ko doon def te loola nekk na loo xamante ni mën na jur beneen fitna beneen bi mooy Israël doon na imposé ay otages yu doon jógee ci Hamas di ñëw ci ñoom ñu leen di wax di rafet mu généré waaye image yi commencé génn ci li ñuy ci planté otage surtout tey loolu mu ngi wan ne moom dafay provoqué guerre nouvellement donc yëpp bu dajee nag kon yàlla rek a xam mais lu ne mën na am di leen nuyu di leen ziar di leen jéggul di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi Cheikh Ibrahim Diouf président Cheikh Ibrahim xam naa pare nga sa exposé lii nag question la vidéo bi boo xoolee démb la boo xoolee ni sionistes yi doon déclaré ne déjà Hamas dafa subir surtout militairement subir yu doy waar loolu lañ gëmaloon seen askan ne moo tax waxtaan bañ ko wootee ñoom dañoo nangu daal boo xoolee image bi daal lu mu lay def démb ba ñuy joxe otage yi di ko dugal si oto yi ni ñu génnee ak ni ñu organisé wu ni yor seen i fital nekk si mbedd Hamas si mbedd Gaza bi daal population bi ñëw di leen saluer li daal daf nekk image boo xam ne da nga si jàng ne ñoom suba bu leen waxoon kaay ne cessez-le-feu bi daal arrêté ñu commencé waat guerre bi daal ñoom pare nañ daal ak ni ñu organisé wu daal ak image bi suy si doon wax daal naan xataay ba xasaan dara desatu fa subir nañ des pertes daal ban jàngat ngay def si image bii nii ak déclaration sioniste yi incha allah. Hamas dañu waaj man liir naa ay chiffres soldaaru Hamas yoo xam ne ñëwuma ko sax wax 40,000 personnes peut-être mais ëpp na sax loola ndax am na yeneen yu ñu feeñalaat ñoo xam ne ay formation la ñoo xam ne wàcceguñu sur le terrain kon ñoom pare nañu démb mais aussi tamit ak comportement bu rafet ba nga xam ne gis nga à tout moment seen peuple yi dañ leen fonk xoolal image bi ma la jox nii ci suuf maire bi ak doomam xoolal ni mu mel ak soldat bi xoolal fëlekee ni mu kottee xale bi mënul nekk benn Israël lépp lu mu joxoon lu mu waxoon population Hamas lu mu waxoon population fële loolu li mu waxoon population dañ ko wetti Israël fay na $50 millions muy xaalis bu topp ci ko mën a jàppal ki nga xam ne mooy Abu Ubayda mais bul fàtte bañ fa demee di ko jéem a jàpp ci am fàq dañ ne fa la nekk keroog li fa dee ci soldat Israël ëpp na juróom-benn rey nañ leen rey ñaawa ñaawa Israël lépp lu mu lay wax du dëgg lii jàng naa ko démb jàngat ko tey mooy toujours que ne ñoom dem nañ ba seen population yi bi ñuy génn ñoom la ñuy tudd ñoom xam nañ ni ñii ñooy ñi leen xeexal pourtant xaraka Fatah mu ngi fa mouvement Fatah
OLP jaar na fi mais lan moo tax ñu gëm ne tey ñii ñoo leen xeexal parce que ñii ñoo dëggu ñii ñoo teg Israël ci àndam ba mu nangoo toog donc ñoom pare nañ bu yàgg xam sa loolu moom détail la li nga wax ni lu am solo pare nañ te Israël moo la gën a xam ne Hamas moo ko gën a pare waaw donc maa ngi lay gërëm de sant xaaral sa beneen question bi yaakaar naa mu wàccee ko mën see tontu incha allah saa yi ñu noppee ñu daal di tëj bu ñu yeggee 4 heures rek fi mu toll ñeenti minutes ñoo des ñu doog a arrêté ma dellu ci kii incha allah. waaw Thaïlande bokk na ci réew yi nga xam ne ñu tël rek dañoo soutenir Hamas wala ne carrément lii Israël def tewu ko fekk beneen bi mooy aussi tamit ñoom guerre bi moo jàppale ñooñu rek mais bokkuñ ci mais nag ci guerre li nga xam ci l'islam buñ fa fekk dañ lay jàpp ndax li tax ñu leen di jàpp bari na fi ci njëkk mooy pour mettre leen dans les très bonnes conditions te def nañ ko pour mettre leen tam à l'abri ci guerre bi ba nga xam ne duñ ci am benn fitna donc bi ma ànd na ñoom nag bokkuñ ci comme tey ni mu leen wisaatee bàyyi war na xam nga yeneen ñetti doomu Thaïlande ak benn Russie loolu moo ko waral ñu def ko donc depuis loolu aussi bul fàtte ñu commencé toucher parce que Hamas tamit ci guerre bi daf ciy viser ñaar mooy mu médiatiser guerre bi ba àdduna bi yëpp jox ko loxo et en même temps ci médiatisation boobu àdduna bi ñu mën a xam ne ñun ay victimes lañ te ñu mën a xam réelle histoire bi ba mën a condamner Israël moo tax ñu ut ren seen i média bopp nga xam ñoom dañu gis am na ci ñu ci dee sax ñuy filmer seen bopp seen i caméra beneen mooy Hamas faw ñu ubbi beneen fenêtre te mooy gën a jox loxo les peuples jaunes parce que xam na ne bu dee arab yi parewuñu te ëllëg mën na yor réew mi donc yëpp mu guerre nag ay calcul politique la ay calcul social ay droit international donc guerre dafa bëri ay bagages yoo xam ne ñun duñu mën a maîtriser lépp mais loolu jàngat position arabe yi moom réellement changé wul peut-être ku mel ni Qatar moom xam nga position bi la ma sa taxaw mooy nangu mooy financer Hamas ba pare nangu tamit adopté seen siège bi mais aussi tamit daan waxtaan ak israéliens yi te Israël moom moo taxaw def ay témoignages ne Qatar ñu taxawee ci guerre bi normal na mais position arabe yi moom changé wul bu fekkoon changé na kay kon Israël dina gën a sentir coono beeg fitna bi mais changé wul fañ taxaw lañ taxaw te mooy am position comme ni nga ko xamee xanaa fa ne daal ci début trêve bi gisoon nañu Ben Souleymane wax ci que ne cessez-le-feu bi war na mën a continuer ñu waxtaan donc gisoon nañ tamit ci biir guerre bi tamit ministre jordanais bi wax ba xaw cee aalu ci situation yi ni muy demee ci xale yi ñuy rey ak jigéen ñi mais amul leneen ku dul daal Turquie moom avancé na bu baax a baax ci jokkar bi Israël ak ci taxaw benn taxawaay boo xamante ni bu am solo donc xam nga kon il fait 16h02 xam naa kon ci lañ koy yemale incha allah.